ba ba mu fi jógee Serigne Touba la ko jox gannaaw jox na léppam Serigne bi nag nanu ko bàyyi Serigne bi rek Serigne bi nee na li mu mën a seede ci moom mooy la Cheikh Mamadou Fadel waxoon ba ñu dencee sëñ Baye Ndiaye te sëñ Baye ji ci màngi la bokkan ndax ak jébbalum jiitu na géej gi bañ koy denc Serigne Fallou dane balaa kenn wax nañ ma déglu ba ñu noppee ñu ne ko noppee nañu mu ne jëmm jëm ak taalibe ngi nii daan ne wasalaam waa mag ña fa nekkoon ne ko sëñ bi loolu doy na kéemaan bi mu ne ko ah kay li des ci jamono li fi baax sunu borom teg na ko ci loxol Seexul Xadiim te ci taalibe rek la koy séddalee te man mënumaa xam ku ko ëpp mu ne doon waaye sëriñ bi ne mënut a xam ku ëpp taalibe sëñ Talla Sylla bii fi jóge ne na sëñ Moustapha mi doonoon wasilaam moo ko joxoon ndigal muy liggéeyal waa kër Sëriñ Touba yëpp dafa jaxasoo gi demal nañ ba sëñ Saliou ña fa nekk jàppal nañ ne mooy buntam ba am na benn bis ñu toog ci xay gi am ku ko naa Baye Talla yow kañ gi jébbaloon ci sëñ bi xanaa yàgg ngeen de mu ne ko xay gii ñu toog su ma fi faatoo léegi ndax yoruma sama bakkan bala ko sëñ Saliou wéyal nañ ko wax sëñ Moustapha may mu yéen mu yóbbu Daaru Muxti kon loolu xam na li mu doon xam na fi mu tegoon tànkam la ca dolli ko ci moom da cee yar ak njabootam wax na ko keroog sëriñ ne na ko Baye Talla teg na leen ci yoon wi dox rek a des lu ci waay ñàkk yaa ko xañ sa bopp ne na noonu mu joxoon sëriñ bi boppam ay bokkam it noonu na leen bàyyee xel sëriñ Jamil Mbegere mi xam na lii may wax ndax bari waana baraana mu wéete sëriñ bi di ko wax yi tey kenn ci njaboot gi te kooku du ko yëg kon baax ku matale la yoroon waaye fee mu jëm lu baax du fa doy nuy ñaan sunu borom li mu joxoon sëriñ bi fulal ko ko lépp lu mu defoon ci ak rëcc ndax doomu aadama motul nuy ñaan sunu borom jéggal ko ko te bañ a yem ci jéggal gi soppil ko aw yiw ndax yàlla moom lu mu def kenn du ko ne du noonu li mu defoon ci yiw yëpp mu fulal ko ko ba ay coonaam yëpp jeex ba mu rëcc lu mu doon defaat dina ñaan mënut a ñàkk waaye rafet nañ ci njort nag ndax lu baax la daa xëy di ca gontu di ca dox waxtu wu ne ne na moom mii di Serigne Mbacke nga xam ne bi fi Serigne Moustapha jógee taxaw na taxawaay boo xam ne daa mujj man dafa dolli Serigne Mbacke bee taalu bi mu ne man moom mu waroon di roy ci man waaye moom mii daa mujj di roy ci Sëñ Talla ndax bàyyi ko mu bàyyee xel Sëñ Touba jox ko léppam te du noppalu du wàcc waaye loolu lépp da koo jëlee ci borom Daaru Muxti ndax Sëñ Touba bindal na borom Daaru leetar ne ko wàcc nga bis ni tey ne ko bu fi yónneeti dara lépp loo am mën nga koo jëfandikoo fii nga toog ba
àddunay tukki boppu booy wal soo ma gisatul soo ma gisul joxoo ma dara it sa mbir du yàqu te lii ma la wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ma ko wax te sunu borom moo ko wax ba mu jotee ca leetar boobee daawal bëtigu bindaat ca ginnaaw ne na ko fi nit di gane àddina ak fi muy wàcc xaju fi yaa ma man fopp njëkk maa xëy te wàcce boo daal di génne lu man 3 téeméeri taalibe ak lu tegal kenn ku ne mu jox la mbaam sëf te ñaari barigo nu yót leen ko sëriñ bi njaareem ne ko maa ngi door a tàmbaliwaat boobee sëñ Tuubaa wax ne ànd ak man doy na waaye ànd ak ceer lu ëpp na waaye taala xamal na loolu teg ci tànkam bu baax yàlla bu ko ca jiitu na ko ñépp ñaanal yàlla taasu ci barkeem asalaamaaleykum wa rahmatullah